xamante ne bii njàqare ak ñeewante lay daal di juru ci ki nga xamante ne bii moom la dal muy mbir mu yéeme lool am ci Touba Paleen benn waay buy wuyoo ci turu Fallou moo daal di rek faat benn moroomam buy wuyoo ci Thierno Morone moom nag da koo daal di rek jàmm ci li nga xamante ne bii moo ci ginnaaw gi li nga xamante ne bii nag mooy Thierno Morone te ñu daal di koy faat muy xale boo xam ne mu ngi am ñaar fukki at ak ñaar moom nag laata muy faatu daal dina sotti deret ju bëree bëri moom mi nga xamante ne bii nag moo daal di amal bile mbir di wuyoo ci Fallou njëkk na nag daal di blessé koo xamante ne bii benn carreleur la woon di wuyoo ci SMD moom nag dafa ñëwoon rek ci li nga xamante ne bii moo di foofee mbir mi am ci la nag jàppante yi daal di am ba mbir mu ni mel daal di xew buñ sukkandikoo ci ñi nga xamante ne bii ñoo di waa Seneweb moom mi nga xamante ne bii nag mooy ki ñu daal di faat di wuyoo ci turu Thierno Morone moom nag dafa sotti deret yu bëree bëri waaye ki nga xamante ne bii moo def mbir mu ni mel di Fallou moom nag dafa daal di daw ba jamono ji ñuy wax ak yéen kenn daal di tëggagu ko bët commissariat spécial bu Touba moom nag daal nañ ko xamal mbir mu ni mel bi 19h jotee ñoom nag daal dinañ dikk ca barab bi nga xamante ne bii fi la mbir yi amee fukki minute après bi fi amee ñoom nag waa sapeur pompier jël nañ ki nga xamante ne bii moo di néew bi yóbbu ko ci hôpital Matlaboul Fawzeyni ngir daal di amal li nga xamante ne bii moo di ay autopsie ngir rek xam faat gi naka la demee ci dëgg-dëgg.